السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا
ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أشياخي وأحبائي إخواني أخواتي في الله لله، نيابة عنكم وإليكم أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi waaw ñii doomi ñan doomi kan lañ ah déet doomi kan lañu ay doom lañu. laaj laaj ko si ah mag ñi borom xam-xam yi dañuy wax ni banu abnaina waaw kon ñii doomi ñan lañu sëñ Babacar Si mooy banu abnaina sunuy doomi doom ñooy sunu doom kon ñii doomi Sëriñ Ababacar Si radiyallahu taala anhu la toog ak yéen tey jii ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaara leen ba pare wax bu gàtt lay doon kii dafa wax léegi min al buxuuri ixtartu baxran كامل lii كماله aywa في مدح شيخ كامل waaw waaw baxru تبحر baxrun tabaxara من بحور مواهب aywa لدنية ومعارف وفضائل waaw بحر الشريعة baxru شريعة foofu laa soxla الله lii ngeen di def lan la lii ngeen nekk woon sànq la léegi ويلنكو لله أنا ست الله sunna la sunna Seydina Muhammad mooy wane ni Serigne Babacar santaane dëgg la ndax aatu tariqa ma xaqu tariqa ah loolu nag muy wedam imaatatul ada bu ngeen toogee fii tey Serigne Babacar Si yónni Pape Malick ni na ngeen bari mbedd mi dafa gis ni mbali mi li ci nekk ci ay lor mooy ëpp li ci ëpp ci njëriñ te yonent bi dafa wax ni kenn du sànni bant ci par ci mbedd kenn du ca moo tax mbedd dafa am xaq qaalu wa ma xaqu ya rasulallah qaala imaatatul ada an tariq لا تأخذ kon jàpp leen ni sunna ak sharia ngeen doon dundal tey jaare ko ci Serigne Babacar Si radiyallahu taala anhu mbedd kenn du ca toog mbedd kenn du ca tuur ndox mbedd kenn du ca sànni balit